man li ma dal yëpp Sénégal ma bëgg Sénégal ma ko dal man li ma dal yëpp bëgg Sénégal la amul lenn loo xam ne ci man la te yàlla xam na ni Sénégal jaral na ma lu ne waaye nag day am fu muy toll askanu Sénégal ñoom seen bopp ñoo war a xam ni bu la yàlla joxee dara nga am yaakaar ni lii mun na soppi sama ëllëg yow yaa ko war a njëkk a sàmmal sa bopp. lu ko may rek dañuy wax Cheikh Anta di wax Thomas Sankara di wax keneen ak keneen Macky Sall ci tànk yooyu la nekk. woo naa ñëpp pour résistance pour bañ ndax bañ mooy li nga xam ne mooy mandarga bi gën a suufe ci mandarga nit boo xam ne am na dignité nit koo xam ne bañ na lu dul dëgg nit koo xam ne mënul d'accord ak lépp loo xam ne mbirum tappale la bu nit demee ba sañatul bañ dara desu fi loolu mooy résistance ni ma ko waxoon ci bam bi laa koy waxaat tey jii ci bu gën a tàng sax mooy woo Sénégalais yëpp ñu jóg taxaw jàmmaarloo ak jàkkaarloo ak Macky Sall bu mu yaakaar ni nag xeexu benn fan la wala ñaar wala juróom parce que jamono ju nekk ak nooy xeexee xeexu mars 2021 ak xeexu diggante mai ba décembre 2023 bokkuñu ñaari xeex yu wute la waaye olof dafa ne sàcc sabar sàcc ndënd yomb na waaye foo koy tëggee mooy jafe nee nañu Ousmane Sonko du bokk ci élection bi aywa nañu dem waaye fan lañ koy yàkkee dinañ gis fu mu jëm ci Sénégal bi moo tax nag ma woo ñëpp militant militante sympathisant sympathisante waaye képp kuy sénégalais te am looy bañ ndax ñun dañoo juddu ci dignité Sénégal dañoo juddu ci dignité dañoo juddu ci liberté fekk fi démocratie boo xam ne suñuy maama ko fi bàyyi woon loolu yépp tey ñu bëgg ñu koo xañ def ñu jaam ci biir réew mi képp koo xam ne xam nga ni lii di ràmp fi muy jëm mooy nooteel goo xam ne suñuy sëtaat sax nañ leen noot ma lay woo ci nga jóg taxaw ñu jàkkaarloog Macky Sall lu mbir mi laaj rek nañ ko def yàgg naa wax ni Macky Sall amul dayo amul doole gu mu mën a jàmmaarloo ak sénégalais bu dee askan wi yëpp jógandoo na ci benn fan mbir mi réglé ma dellu di ko feddali Macky Sall ak ñépp ñu mu àndal ci tappale yi mu nekk foog ni mun na noog sénégalais yi may woo sénégalais yi ñu jóg taxaw jàkkaarloog ñoom. L'esclavage qu'on tend encore à nous imposer. Nos dévanciers nous ont bien appris une chose. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Nous ne nous apitoyons pas sur nos sorts, on ne demande pas que quelqu'un s'apitoie sur notre sort. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. damaa jël sama bopp dénk ko sama borom gannaaw moom gis nga askanu Sénégal gi bu dee mën nañoo nangu li nga xam ne moo dox suñu diggante ba ñu am yaakaar ci man am yaakaar suñu projet bu dee mën nañoo nangu tey Macky Sall ñëw
juróom-ñetti weer dox suñu digganteeg élection présidentielle mu ne man dinaa tere Ousmane Sonko nekk candidat wala dinaa jël Ousmane Sonko dem tëj ko kaso ci loo xam ne ay caaxaan kese la su dee askan wi mën na koo nangu ba seetaan ko ma dellu lépp ci loxo yàlla dem toog jàpp sama ñàmbur. bu ñu eggee 2024 bu dee askanu Sénégal mën nañoo nangu ni Macky Sall mooy tànn kan mooy dem élection ku dul dem te Ousmane Sonko du dem élection ma xam ni loolu la yàlla tudd waaye bu askanu Sénégal ne élection bi du am fi bàyyi nañu Ousmane Sonko mu dem ndax li lépp tàppale la xam ngeen ni dinaa bokk ci élection bi. man lu ma dal bëgg sama réew moo ma ko dal moo ma ko teg ñàkk naa sama liggéey sosal nañ ma. essayé nañu yàq sama kër essayé nañ ma tëj kaso du benn du ñaar yoon essayé nañu faagaagal ma lan moo ma ko teg te crois que bëgg nguur moo ma ko teg man su ma nekkoon président de la république du ma ci jëlee ay millions waxuma la ay milliards. wallaahi fi ma toog nii dinaa nekk président ba jóge fa gannaaw lu ñu ne lii mooy salaire du président de la république li lañ koy fay ñu fay ma ko légalement su ma neexee ma jël su ma neexee ma maye ko ni ma ko yàgg a defee nekk naa député xaaj sama salaire ñett. ñaari ma maye ko nekk naa maire jël sama salaire yëpp maye ko kon man du ala ci politique moo ma tax a daw kon askan wi it dafa am loo xam da ko war a jëlal boppam ndax di jooytu politicien ba yàlla may la nga am xeetu politicien boo xam ne bëgg nañu réew mi te bëgg nañu jaamu yàlla ci liy defar réew mi nga seetaan ñu leen di fàggal ni ñu defoon Mamadou Dia def ko Thomas Sankara def ko keneen ak keneen yooyu bu boobaay dafa am loo xam ne day dellu si askan wi est-ce que askan wi li mu wax ni moom la bëgg dëgg moom la bëgg am naa yaakaar nag wala yaqin sax ni askan wi du seetaan ndax boo gisee xale yëpp di jóg di xeex Pierre xam nga bu njëkk ba xamewuñu loolu sénégalais surtout ndaw ñi xamewuñu leen loolu Abdoulaye amoon na ci tuuti ci ay jamono toll xamuñu ko woon lan moo ko waral nga foog man dama jox xale yi xaalis dama leen dig dañuy samay mbokk dama bokk ak ñoom génération déedéet dañoo dégg sama discours topp sama parcours jàpp ni kii bu yegsee fii réew mu tegu ci yoon loolu nag espoir boobu ñu am faagagal teg ko ci ay caaxaan man dama ne man kese mënuma dara duma dara ci kanam nguur su doon man kese lem nañ ma bu yàgg ba def li ñuy def waaye askan gi tax ma sonn man mun naa joxe li may yor yëpp sama bakkan bi mun naa ko joxe ngir askanu Sénégal waaye li may xaar ci askan bi mooy bu ñu tollee ci ñu bëgg maa lii nga xam ne moom la ñu am yaakaar ñu bëgg koo yàq askan wi jóg ne lii du fi amee mooy résistance ak désobéissance civique bi may woote loolu rek la du leneen réew mu sa baax nag lii moo ko defar de dox ba ñaan yàlla mu may ñu ay njiit yu baax waaye askan wi ràññee loolu ba mun a jàppale njiit ko te jàppale gi du rek jàppale ko ba mu keroog bi ma toogee la jàppale gi di commencé